malikul haqqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. qasaidi min mu'jizatil muntaqa salla alayhi man hadahu wantaqa hajat qasaidi qalba kulli man lahu saadatan walin xaadal aman. wilaaya ñoo fi nekk Mafatihul Bisr ñaari guddi Ndakaaru ñuy yor kuréel ga di ko saytu ak Safinatul Amaan bu Kéré Mbay ñii ñoo daje woon fii doon sontal liggéey bi nga xamante ni moom la sëriñ bi doon digle yéene ji ak pas-pas bi moom bàyyi nañ ko ak sëriñ bi waaye noonu ci sunu bopp nag am nañ bëgg-bëgg mooy fas gi sëriñ bi yàgg fi te wér àggale coleet ca nam ko gënoon a bëggee waaye bayit woowu sëriñ Tuubaa doon wax wasrif bi jaahil muntaqa lil umma ixaasatan lil wara wa takfir xumma azawal xumma bayit woowee ci la ñuy doxañ suñu mbir rek loolu daal sëñ bi mooy yitte ji yéen itam ñu ngi ñaan taxawaay yi gën a yàgg suñu borom gën a wéral cër yi gën a kaweel pas-pas yi mottali yéene yi ba li ngeen bëgg di ko liggéey suñu borom defal leen ci lu kawe njot lu am murid saadix di takk ci yoon wi daal ñoo ngi leen di fasal ci jataay bi suñu borom takkal leen ko te nun nag suñu borom bañati noo topp dara te nawet bu baax te barkeel ñu jariñoo ko te am ngërëmal sëriñ bi di sant nag suñu jawriñ ji ci suñu kanam di suñu Ousmane ñu ngi koy sant bu baax a baax teewal na leen fi teewaay bu mat sëkk bu ngeen gisee gisu leen nu fenn moo tax nda kon fu waxtu wu ci nekk fu ngeen gestu doyun nu seen ci nangam manqué nañ ko ak nangam ak nangam waaye teew gu mu fi teewee seen jëmm tax na jaaxlewuñ dara sant nañ ko bu baax a baax di ko gërëm di gërëm mboolem bokk yi ñu taseeloon lii daal mooy bokk yi nga xamante ni nii ñoo doon ànd di saytu liggéey bi li ci des moom bàyyi nañ ko ci biir ñaan gi nag li ma daan wax rek du ndox mënu ngeen nuy jox du suuf su ngeen nuy jox daa am naar bu doon wax Cheikh Mouhamadou Moustapha ni ko danoo bëgg nga jox nu wenn turu yàlla ci tur yi leen fi seen bàyyi doomu Cheikh Sidiya la ma jox leen wenn tur yi nu fi suñu bàyyi sëñ Moussa ni ko noonu suñu bàyyi lu nu fi turu yàlla li mu fi bàyyi ci suñuy bët la ko def lu xool nu mel na nu neex nun nag nen na leen rek ci murit yi te ci barab yu sori te fasanti ko lañ jóge ñu bëgg kuñ taseel aajam faju wasalaamualeykum wa rahmatullah. mi ngi lay jot li kàddu yi sëriñ bi wax nee na yu gàtt lay doon ndax ci suba dafa yónni sëñ Moussa nee na mu wëral ko dal yëpp fi mu doon jànge ci ndigal li mu santaane woon nee na bi mu ñëwee ba leeral ko lépp nag nee na yëg-yëg bi mu jaam ak ni mu kawee njortan ci ni mu ko santaane woon la ko wax ne ko boo demee nga wax sëñ Amsatu ñoom ak sëñ Ousmane Mbacké mii nee na ngeen xam ne liggéey bi làq ngeen di gërëmal Serigne Touba nee na loolu rek ngeen doon wut nag nee na moom lañ doon wut ñun ñëpp kon nag sëñ bi nee na lim ci doon fas mooy sant la Serigne Touba boroomam ak sant Serigne Touba ak laxasaayu waat jaayante waat li des suñu dund lépp lu ñu liggéey rek Serigne Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullah. qasaidi min mu'jizatil muntaqa salla alayhi man hadahu wantaqa hajat qasaidi qalba kulli man lahu saadatan walin xaadal aman. malikul haqqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.